asalaamaaleykum mbokk yi amaan nañ mbégte lool dikkaat leen ci xibaar yi météo di leen xamal kat tekkaaral mi ngi fi ba tey parce que démb boo leen xoolee côté Casamance moo am taw ak côté Saloum bi tuuti Dakar nag ci guddi gi am na taw boo xam ne taw bu yemamayal taw bu gaaw boo xam ne bëriwul noonu ba tax na li gën a fës nag ci xibaar météo yi tey ji mooy ay taw nañ ko xaar ci bët Saloum réew mi te fi ci des yëpp nag tekkaaral lañu am ak asamaan soo na xaw a fës lool ci bëccëg gi ak naaj boo xam ne dina tàng lool bëccëg bi ak guusaay bi nga xam ne mi ngi fi ba tey ñu xool nataal niir yi ci Afrique sowu jant ay niir yoo xam ne ñu ngi doxantu daanaka bëriwul noonu mais asamaan su leer la ñu am ci biir diggante Sénégal ak côté Gambie Mauritanie ak côté yëpp asamaan si daanaka du ñu am ay niir côté Guinée nag dañ fa am ay niir yoo xam ne mën na indi taw mais guusaay bi mooy gën a feeñ boo la xoolee tamit ngelaw yi nga xam day upp jëm ci géej gi tamit commencé na upp ndànk mais amul doole noonu mais alisé maanaam ngelaw taw yi mi ngi fi ba tey li ñu gën a ràññale tey ji ci guddi jëm ci ëllëg mooy ay taw nañ ko xaar mais fañ koy xaaree mooy côté Kédougou côté Casamance nañ fa xaar ay taw ak côté Saloum bi tuuti mais li ci des yëpp tekkaar lañ am ci digg réew mi bët Saloum réew mi ak sow réew mi Ndakaaru na am ñaar fukki degré ak ñeent Mbuur am ñaar fukki degré ak juróom-ñeent mooy gën a sedd ci guddi gi ñaar fukki degré juróom ñu am ko fële ca Fatick ñaar fukki degré ñett ñu am ko Kaolack bu ñu demee tuuti yéeg ci kaw foofu guddi gi day xaw a tàng tuuti ndax Podor na am ñaar fukki degré ak juróom-ñaar Matam ñaar fukki degré juróom-ñaar ñaar fukki degré juróom ñu am ko fële ca Bakel ñaar fukki degré ñeent ñu am ko gox-goxaan yu bëri diggante Tambacounda ak Kédougou foofu nañ fa xaar ay taw mais li ci des yëpp ay niir la ñuy am par yenn saa niir yi fenk lool par yenn saa itam ñu gis weer wi tuuti donc tekkaaral mi ngi fi ba tey ci guddi gi ñu xool tuuti nag suba gi nu muy demee tekkaaral dina gën a continuer surtout ci bët gànnaar réew mi ak sowu réew mi foofu yëpp asamaan su ràññeel la ñu am ak naaj woo xam dina fees lool ci bëccëg gi mais bu ñu xoolee penku bi dañ commencé am ay taw suba ci bëccëg gi diggante Bakel ak Matam mën a dem ba ci côté Tambacounda mën a wàllu Kédougou côté Casamance tam ñu ngi fay xaar ay taw ba tax na tàngaay fa muy gën a tuutee mooy Diourbel mu am fanweeri degré ak ñeent ñu am ko diggante Dakar ak Mbour fanweeri degré ak ñett ñu am ko Thiès fanweeri degré ak ñett ñu am ko fële ca Ziguinchor fanweeri degré ak ñeent ñu am ko Sédhiou fanweeri degré ak juróom ñu am ko Kolda bu ñu demee ba ca kaw Podor ma am fanweeri degré ak juróom-ñett donc bëccëg gi foofu lay gën a tàngee fanweeri degré ak ñeent ñu am ko diggante Bakel ak Matam fanweeri degré ak ñett fanweeri degré ak ñaar ñu am ko Tambacounda ak ay taw yoo xam ne ñu ngi ko fay xaar ak Kédougou yoo xam ne ñu ngi ko fay xaar ay taw fanweeri degré ak ñett donc bu ñu ko tënkee tekkaaral mi ngi fi ba tey mi ngi fi bët gànnaar réew mi ngi ci sow réew mi parce que taw yi bi nga xam jàll na asamaan si xaw naa leer tuuti nañ am asamaan soo xam dina leer nooñ ak laañ moo xam dina feeñ bu baax mais diggante suba ci ngoon nañ commencé am ay taw yoo xam mi ngi commencé Bakel Matam mën a wàll dugg ci réew mi situation mi ngi koy sib bu baax donc loolu la ñu amoon du leen ko jox tey ji den dox di daje ba suba ak jàmm wasalaam